ngir nga dooleel ñu soo seetaanee ba noppi bësal sem bës fiñ bind s'abonner su fekkee abonné ga bës cloche de notification bi daal di abonné. asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp tey nag dañ leen andilaat Juxa muy ku xorom te bëri pexe moom bu dëkk bi dëgëree lu ne lay def tey nag dafa ubbi ab clinique nee na day faj ab docteur la lu ne mu jàmb ko def ci ay bitéelam teg ci biir waaye li ci gën a yéem dafa bind ci buntu clinique bi mu ni fii dañ fi faj bépp feebar ci 25 000 francs ci misaal waaye nag suñ la fajee soo wérul dañ lay delloo say 25 000 tegalaaj la ci yeneen 25 000 am ku ñëw taxaw ci buntu place bi liir loolu mu ni kii de day jaay nit ñi am xel waaye dana xam ne ñoo ko ëpp am xel danaa dugg ci biir nax ko lekk xaalisam dem sama yoon daal di ñëw ñu nuyoo mu ne ko docteur man kat def na ay fan sama làmmiñ bi daal mënatut a xam benn cafka sama gémmiñ bi daal lu ma lekk rek du saf dara loolu daal jaaxal na ma mu ne ko waaw loolu de am naa garabam daal di woo assistant bi ni ko andil ma sirop tel numéro tel moo andi ko Juxa daat koy ubbi xel ji ak kuddu jox ko waaye bi ko waa ji sexee rek ak yuux yi benn la lii lan la danga may rey yow ban façon nit nga yow docteur nga wala lan nga lii kaani nga ci def wala lan yuuxu foofu yëpp may ma ndox ma naan Juxa may ko ndox mu naan daani ko alhamdulilah yow kat wér nga ginnaaw xàmmee nga ni kaani lam du kaani rek kon salaamiñ bi léegi dana xam lu mu saf kon baax na léegi waa ju mer génn xam na ni Juxa nax na ko waaye day waajalaat beneen pexe mu demaat ay fan daal di ñëwaat daal ne ko Juxa loolu de tane na wax dëgg yàlla sant naa yàlla waaye nag am na leneen loo xam ne daal jaaxal na ma fan yi mooy man sama xel mi moo dem du ma fàttaliku dara lu ma weesu lépp lu ma paase rek fàtti naa ko Juxa ne ko yi loolu ke maa ci am garab xaaral mu ñëw daal di woowaat assistant bi ni ko andil ma sirop tel numéro tel mu doon ba mu ko waxoon exactement ba mu andi woon keroog ba mu ko joxoon bi mu ko waxee rek bi ko waaj déggee rek mu tiit yu xooti ni ko yow bii nga ma joxoon keroog xaw ma kaani nga ci def xaw ma loo ci def ñëw naan nag mu ko bëgg a joxaat looy wax ni Juxa ne ko kon baax na comme fàttaliku nga ko rek kon wér nga Juxa lekk ci noonu ay 50 000 am ci am xelam mu rëy waa ji dem yoonam kooku mooy Juxa ak clinique bi